non Zo réew mi yëpp sa tuus bi la ñuy waxtaanee mais Zo lan nga tuus sa combat bi passé mais xel mi moo négligé wala lan la wala yaram bee déggul. non tànk yi ñoo déggul galas. tànk yi ñoo déggul. waaw non mais Zo sa tuusu keroog bi. waaw lan lu waral réer boobu nga réer ci stade bi dañ la jàppoon gàllaaj wala sa yow doo dégg galañ wala lan. non réeru ma de comme fecc moom maa ci mosul jël pee. yow fecc mosoo jël pee. déedéet ko yow fecc ndaare rek ngay jël. fecc moom mosuma cee jël pee. mais Zo fecc nag da nga ci war a jël pee de gisoo booy li ñuy fecc nu mu neexee ci làmb. waaw lu ñuy fecc kii ne. mais Zo waa fecc jëloo ci pee. mais maanaam yéen séeréer si. nga xam ne yàgg ngeen ci àll yàgg ngeen dem ci mbapat yeeg yooyu. am ngeen tëgg boo xamante ni c'est spécial ñëpp xam nañ ko mooy njug. déggoo lu ma la wax fecc. non Zo du njug de Zo keroog daa réer mais Zo nag fecc moom foog nga jéem cee jël pee moom même boo ci jëlul pee sax nga jël ci dës. mais en tout cas Lamine Faye daf may tegal répété maa ba léegi mënuguma mun. kon yaa ngi répété yow. maa ngi répété. Zo yow yaa ngi répété avant ngay ñëw làmb. waaw maa ngi répété. mais Zo lan mooy problème bi ba yow boo répété boo ñëwee làmb doo tuus. parfois comme exemple da ngay bëgg benn affaire fi du nekk sa coobaare li ngay àndal moo ko dul mun quoi. waaw loolu day am yow daal yow sa bopp yow sa jëmm ji moo nanguwul fecc kon su ma la déggee. maanaam comme ndënd mi mooy gaaw quoi. ah mais Zo ñoom loolooy seen liggéey di yow boo mënul fecc kay da ngay nangu ni mënoo fecc rek mais ñoom seen dëgg ñoom ñoo xam nuñ koy composé. non comme nu ñuy defee resgin yi noonu. resgin bi waaw dama koy topp ndaa boo toppee balaa ngay jëli waat fekk ne demaat na loolu mooy cat bi quoi. kon yow moom xam naa ne sëgëm yaa ngi répété ba pare di ñëw di mel ni mbër. saa waay mu ngi répété mais bu ñëwee ci làmb day mel ni ku musul ah. non mais Zo da nga neex mais Zo balaa ñuy tëj émission bi gars yi dégg naa may nañ la benn xale ci bi de ci làmb ji Zo moom da ngay takk ren moom ñëpp a pare ne Zo day takk. kan lay takk. ah ki ngay jël bu xees bi. sa xees kan. Zo mais gars yi gis nañ la ci TikTok bi xale bu xees bi. waaw loolu photo la. mais photo la parce que yéen a nekk moo tax sa booy la. waaw damaa ngi nii nekk ak yow bul neexee nga photo ko dugal ko di. kon da ngaa nekk ak moom nii toog rek ñu fa leen dugal ko. waaw comme yow boo. mais man maa ko dégg mu ne la Zo man dama laa bëgg. waaw dama laa bëgg loo koy tontu. loo ko tontu yow. da nga koy ne waaw. kon kay comme nee nga waaw kay fi ñu doon kay nañ takk rek mu jeex. dafa maa wax ban bëgg la ma bëgg. wax mu ban bëgg la may bëgg. kon yow bëgg fan. bëgg fans nga foog ne moom la bëgg. waaw mbëggeel ngir nga jël ko moom mu nekk sa soxna moom loolu la bëgg. waxuma woon loolu de. mais Zo na ma téléspectateur yëpp baal nag waaye baatu nopp la wax dama laa nopp loolu la wax ñëpp dégg Zo mais loolu leer na. déedéet bu dee xale bi xew bi kay def maa ne xaw ma dama laa bëgg nag. d'accord comme pour man. aar bi ñuy def rek comme loolu la ma. loolu yow dafa laa bëgg comme fans club. loolu laa jàpp loolu laa yaakaar. waaw léegi yow ki ngay bëgganteel moom ki ngay bëgg ki la ne da laa bëgg moom si boppam. moo ñu ne Zo nañu wax moom lan la tuus lan la bàkku. ñu indi bàkku bi léegi. nga wax ko yow lan nga bàkku parce que moom nag nee na da laa bëgg te bëgg naa xam lan nga bàkku te pare na pour nga takk yóbbu kër Mbaye Fall. ñu waa Régine ñu indi ñu léegi sa touche nga wax ñu Zo parce que sa touche bi nag gars yi vraiment Sénégal yëpp moom la ñuy waxtaanee touche baa ngi nii mais touche bi Zo jëg-jëgi gin taj Zo mais touche bi cag gégi gin gég mais Zo touche bi dafa garaaw. non man nu ma ko doon feccee nii. xoolal njug bi. mais Zo xoolal njug bi mais Zo bii nga répété yow non moom taas ma taas la may répété. taas ma taas. waaw ñëwal ñu xool taas ma taas mooy lan. mooy comme bu nga tegee tànk fii tegaat ko ne la. taas ma taas. waaw gin waaw.
ok après ñu teg si ban comme bu Balla Gaye. waaw. bii dëgg gi jëg. waaw boobu dëgg boobu. waaw. mais lan moo tax léegi yow tëggat dëggalu la ko te nga répété boobu. fu mu nekk nii yaram kii tànk yi ñoo xawoon kii quoi. moo négligé ñoo bañoon keroog. tànk yi moo bañ. waaw. mais jëmm ji moom ñëwoon na. waaw. ah kon yow ki ma ne moom pare woon na pour sëy ak yow moom lii rek la bëggoon a gis tuus bi parce que tuus bi nag dafa yéeme lool mbër. kontaan nañ ci invitation bi ginnaaw temps bi xoj nañu ñu bàyyi leen rek ngeen tàggatoo mbër dooy tàggatoo ñu dem ba beneen. ñaaw quoi. muy mbëri xam nga di xaw ma dañuy leew xaw ma ay néew xam nga. la fekk Boylo moo ko njëkkee quoi. xam nga si suñ combat. loolu sa combat yow ak moom la. waaw ba gars yi naan Boylo li mu indi néew la wala. mais loolu dañ koy ñaawlu quoi en tant que. non dafa doy waar loolu dafa yéeme. ñu wax bër gi démb am ku ko fi defaat tamit. yor benn affaire xam nga gars yi mbëri nañ bàyyee loolu quoi. parce que loolu ci xeetu mystique dafa yéeme de. dafa ragallu. loolu dafa rafetul ci gis-gis quoi. ak ci image u làmb. te loolu dafa taxul sax nga daan mbër. dëgg la. sëriñ bu la ko digal xamul dara barki yonent yàlla Muhammad gars yi nañ génn esprit boobu seen bopp lii dafa ñaaw lii moo tax ñuy dëkkal làmb fu mu dëkkul quoi. dëgg la xam nga la Boylo moo ko fi njëkk a def. xam nga la loolu da ko jarul te bi nga ko defee daanoo mbër mi. dëgg la ki ko def barki démb moo njaay dégg naa dañ ko daan. dañ ko daan ngay wax démb dañ ko daan. kon loolu ban intérêt la am. ban njëriñ la am. gars yi nañ delloosiwaat seen xel yi quoi. làmb entraînement ak doole ju wóor. ak fit. ñaan doog a ñëw. mais yii nii affaire yi bon yi nii extra sax yooyu c'est pas normal quoi. vraiment quoi billaahi man daf ma métti. parce que man Boylo bi may tuus maa ngi gëstu maa ngi koy séen mais xaw ma moom la. bi ma ñibbisee sama kër laay doog a xam ne lii moo ko doon def. macha allah ma ne lii amul njëriñ quoi. xam nga nañ ko bàyyi bu baax a baax. nga tàggoo ñu waaw di tàggoo xam nga di sant géejawaay gi ma jógee di la sant bu baax xam nga. di sant fii ñi fi nekk Xaas TV bi ah. Xaas TV di bëggee ñëpp. xam nga di sant ñëpp. di bëggee sama waa koñ di sant ku si mel ni ay ñoom Petit Bari. xam nga la ay ñoom Omar. Petit maam mu ndaw. comprendre sama booy yi sonn na si man xam ay Modou Gueye. ñoom Baye Zal Mbaye. xam nga la ñoom Seydou Ba comprendre. di bëggee sama grand bi grand Papa Gueye étage ma jële. maa ngi koy sant bu baax su ma amee combat de si jàpp. macha allah ak Nini Diallo. maa ngi koy sant bu baax di sant Mass Dépa ceeb bi ah. ñun ñëpp maa ngi nuyu di leen wax nañu waajalaat am na luy ñëw comprendre ay ñoom Mbayloo. lan mooy ñëw soo mooy ñëw wala. non man moom ku ñëw baax na man moom saa yi mooy loolu man moom gars yi dawuñ sama yaram quoi. ok waaw comprendre du nuyu kuluxum sama waa koñ ñëpp sama su ma amee combat xam nga koñ bi dañuy déranger ñëpp quoi. macha allah xam nga di jégalu ñëpp. mais di leen sant ñoom bu baax. di bëggee sama booy nekk atelier Baye Zal xam nga. taalibe si atem Mbacké bi téer bu mag bi ah. maa ngi koy bëggee bu baax Abdou Sow xam nga la. di bëggee terminus xam nga ñoom ñi koy waxatee sax. sama waa ji waaye Mor Touré maa ngi koy bëgg su ma amee combat da ciy sonn bu baax a baax. macha allah Omar. sama grand boo xam ne su ma amee combat fu ne lay dugg ngir rek man ma am ndam. ndeysaan xam nga di nuyu xam nga góor gi nekk ba ñu koy wax ba Mbour. maa ngi koy siyaar baax. dem Lamsaar xam nga di nuyu waa jàmm gën baax fi nga xam ne sama yaay fa la dëkk. jaajëf rawatina la recette bi xam nga maa ngi nuyu ñëpp sama xaritu yaay fa nekk ñëpp maa ngi siyaar bu baax. dem Lamsaar xam nga di nuyu Joni bu baax a baax. jaajëf ak soxnaam. Xadi xam nga di nuyu kulluxum ku ne si biir kër gi rek képp koo xam ne su ma amee combat rek may ñaanal rek maa lay sant di ñaan sant Baboy depuis Casamance mbooloom paa yi nga xamante ni xam ne su ma amee combat rek ci sonn ñoom ñëpp ñëpp maa ngi sant di sant Cheikh nekk Koungheul sama copain xam nga di nuyu waa Bilal Babou foofu bu baax a baax di leen sant dem Casamance xam nga di nuyu waa Daaru Pakatia xam nga Mbacke Diané xam nga ñëpp dem sama waa dëkk Bawal jaajëf Bawal Réfane réew maa Touba Toul donc xam nga maa ngi siyaar ñëpp di bëggee sama grand bi sëñ Modou waaw di ko bëggee moom ak ay soxnaam yëpp waa Ndereb bi yëpp am na solo maa ngi di wax Boylo na bàyyi loolu muy def loolu deful mbër ñetti combat mënoo daan mbër xoolaatal sa bëre tàngoo jaajëf mbër jaajëf mais Serigne Ndiaye mi ngi fi amul combat jam téeri nañ ma leen jox kon na fi bëgg a bàyyi Zo kon yow léegi bàyyi nga fi Zo yaa ngi ci jam téeri ak Serigne leen jël non jam téeri moom sa waay moo pare pour jël ko moom bul sax yàqal Zo nañ ma leen jox bu mu la sax yàqal foofu moom jamteeri moom yaa pare. mais jamteeri maa indi gabaar mu daan ko maa indi gabaar si mu daan ko. te dañ ko bëggal adversaire nga pare pour jël ko. bu ñëwee ma mayaat ko non loolu kooku moom adversaire Zo la bul yàqal Zo waaye sa waay Zo looy tàggatoo ñu dem ba beneen incha allah sa waay yow la bëgg a yàqal quoi si jamteeri. waaw di nuyu Xaas TV. Xaas TV. waaw di ko nuyu di ko ñaanal wér gu yaram. Serigne Abdoulaye Diop Xaas Serigne bi nga bëgg a ñaanal. Xaas di ko ñaanal wér gu yaram. amiin yaa rabbi ak guddee fan dundal dara jomb ko. amiin yaa rabbi guddee fan. amiin waaw di nuyu comme di nuyu kii Xaas Sob. Xaas Sob waaw. ok Ñaam Sob.
ñaam shop. waaw ak ok Assane. ak Assane. ak Daam. waaw di nuyu kii Fara. ak docteur Aline Diop Ndoye. ndeysaan. waaw di nuyu kii ay ñoom Ngor Njega Ñaaw. ñoom kii usu ndeb roog fële ci Diofior. waaw di nuyu waa Fatick. waa Jaraaf Ibrahima Ngom. waaw fële ci Fatick. waaw di nuyu Ibrahima Mbeng Garage Gang. di nuyu waa Sangaay tout waa Njega Ñaaw. di nuyu waa Njega Ñaaw ay ñoom waaw di nuyu ay kii Souleymane Tine. Souleymane Tine. waaw dëkk yi fële